أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد قاتم النبيين وإمام المرسلين وقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نيو دي زيار دي ñewat benen yon ci télé 3 TV bi nga xamni mo ñu jox occasion pour ñuy wax ak aduna bi di continue di woy rek di waxtaan ci ñeul ci ñeriñu koor bi nga xamni yalla subhanahu wa ta'ala mo ñu ko jox muy occasion pour reuy ci ñun di fatali rek ni waxtaan mi wésu amna luñ ci jottono wax té la ci ëppone jariñ moy ragal yalla nga xamni mom la koor gi di indi tay nak ñu ñew ci benn mbir mo xamni muy koor ak muy ñak koor yeb la fa am solo waye rawatina bu nekké wéru koor muy joxé ngir yalla yalla subhanahu wa ta'ala ma ngi wax ci alquran nan di man zal ladhi yukhrij allah khardan 'athalan fayudafi'u lahu ad'afan kathira ana kan ci nit ñi ana kan ci yeen ñi nga xamni yeena gëm yalla moy lebal yalla lebal go xamni lebal bu rafet la su ko defé yalla subhanahu wa ta'ala dal di koy multiplier multiplication yu bari ñu wax ni ben deureum tay boko beugé jox yalla fokk nga tek ci loxok nit soko tegul ci loxok nit ak foko meuna jaaral rek ci loxo nit lay teggu waye so ne duma ko tek ci loxo nit doko tek ci loxo yalla donc limu jangal rek fofu modi ni ndimbalante dafa am solo lol ci bir diine ji ci kaw lolou nday aissatu soxna yenenbi sallallahu alaihi wasallam nit ñewna manam miskin wala faqir ñewna di yalwan di sakku ko dimbali ben jour rek mu ñew genné saraxam dem ba diko jox miskin bi dal di wagnéku wat limu ko don jox mu def ci parfum mu gëddal ko manam yenen sallallahu alaihi wasallam ma ngoy gis niko nday aisha du lan motax nga def ci gëtt muni ci loxo yalla bu muy teggu mom lay gëss yaa nabi sallallahu alayhi wasallam limu ko tegal limu ko ci tegal modi ni ay aisha du yaangi soga deg ñu xamni jambi bu jëlé sarax wala limu mëna doon pour jox mbokki jamam ngir yalla bala muy teggé ci loxo jam bobu ci loxo yalla lay teggi ba paré jambi mom mo koy yalla mom mo koy jox jambi lolu mi ngi feñ ci hadith bi nga xamni yalla subhanahu wa ta'ala da fay wax ni dina taxawal jam yawmal qiyam ne ko yow nit ki masna febar sersi wo masna khif leeru lo waye masna rafle tamit waddu lo jambi lako kaw teef yow yaay yalla jami nako ngoy xife wala nako ngoy rafle waye nako ngay soxla ndimbal mune ko sama jam diw xifon na ñew ci yow joxuloko sama jam diw rafle won na ñew ci yow joxuloko ñooñu nak jam yoy bu ñewon ci yow so len ko joxon di nga fekk fi man lolu moy tektal rek ni lepp lo bëgg defal yalla ci jam bi rek nga ko mëna jaarale dañu wax ni deureum ñoom ñaar kessel lañ deureum bi nga xamni dafa tege ci tenk nit ki ci poignet bi ak bi nga xamni mo na ci mbagg bi bina ci mbagg bi bala muy ñew bina ci tenk bi moy dem ba paré manam da ngay joxe bu ko defé ngay ñew lolu tamit dafa am nitu yalla bo xamni dañuy wax ni dafa nekkon ci Allah bi di jaamu yalla kesse sa yu lek jotté rek yalla subhanahu wa ta'ala dina ko lenn mu lek mu koy def ay at yu bari yalla subhanahu wa ta'ala diga jaarale ci ay mindeefam diga jox lu mu lek ben jour nak mu genn rek
di faj aajo for ben dinar manam ben khalis la likoy def ci boosam ba waxtu lek jotey la daan ñew ñewul mu talal loxam yi borom bi ndek ay sama borom yalla diko alqi ma fil jaybi yati ga ma fil ghaibi li sa poos bi sanni ko gennel sa poos bi so beugé li daan joggé ci peeb yalla bi di ñew di la dikkal dikkal la mu def lool rek similak sa ñam bi daan joggé ci yalla daal di soogu ñew lool limuy takkal rek moy nit ki dafa wara joxé pour lenen nga xamni mom la ko yalla dencal ñu mëna ñew fof ngay déggé fa yudaa'ibuhu lahu al'afan kaseeran képp ko xamni joxé na yalla dina ko fulandil li nga xamni joxé won nga fulandil bu bari dafa am ñaar yo xamni ndura wuñu muy riba ak sadaqa riba mu ngi mel da ngay jël alalu jamor wala da ngay jëlé lenen di yok sa alal lolu dañu wax ni da fay sank alal ci sadaqa rek dafa mel na ngay wañi sa alal di jox keneen lolu mel day wañi alal ji waye lolu la yalla wax ni daf koy yok té jangal nañ ci hadith ni amul bis bu wëñ bis bu nek ñaari malaka dina wacc ci kaw suuf ben malaka bi ma ngi wax allahumma a'ti munfiqan khalafan benen malaka bi ma ngi wax allahumma a'ti mumsikan talafan malaka bu jekk bi dafa nan yow yalla joxal ki nga xamni da fay dépenser alam lom ko loko remplacer la ki nga xamni da fay joxe alam waye benen malaka bu mom mi ngi wax ni yalla kep ku tey alam sango ko donc lolu mo lay won ni joxe ngir yalla amna jariñ torop wax nañ ci kaw lol sax seen waxe kep ku la dakk joxe mo la gëna bari ni lolu fenn na ci jamono yenen sallallahu alaihi wasallam usman ibn affan abdurrahman ibn auf ñaar ñi wax nañ ni bokk nañ ci saaba yi nga xamne ñoo dakkoo na joxe ci tektal rek yenen sallallahu alaihi wasallam masna wor ñetti fañu tegalo ndax ku ne xamna ni mom lim daan wor dafa bari waye ñetti fañu yoy bu ko woré bis bu ne mu doggi xere du am na mu doggo mu enchaîné ba ma 3 jours 3ème jour mu ñew laaj soxna ci aïssa nday aïssa tu nek aska am lu fi lu ñu doggo mu ne ko dara am fi lu ñu doggo nonu yoon tamit dama ci juma ji di continuer ay nafilam ci la aïssa do rocé ko yenné ci Ousmane ibn Affan ni ko yeralde sallallahu alaihi wasallam ma ngi ni wor ñetti fan amul lu mu doggo Ousmane ibn Affan fofu la joggé ni yalla yalla ala aduna yeen de nga xamni mo gën ci minde fi yeen de nga xamni mo moñu andil diina ju sella ji di yaakar yaami tay kala wor ñetti fan amul lu mu doggo yalla yalla ala aduna dal di yabal ci nga xamni ñoko do liggeyal ku nek mu lay wal man nangami sefu mburu yabal man nangami sefu yaako ñu wacc yabal man nangami sefu lek bu ne ci xewal ci jamono jojo lu ne mu ñu yabal ma ci nangami sefu yoy yeb ñu dotti ko ñoo andi liggeyal nabi sallallahu alaihi wasallam bi nabi sallallahu alaihi wasallam joge ta juma ya ñew fek fa lolu mu latte kan mo fi indi li aisha ni ko Ousman ibn Affan mo moko fi indi fofu la yoyante tourner rek sujud waxna ni ba fajar de xar am Ousman ibn Affan rek la yoyante sallallahu alaihi wasallam don ñaanal te gis na mu jang nan ci histoire ni xaru na nga xamni dafa barele won ba alquran diko tuddu ndax barele bu deggi dayo Ousman ibn Affan ak Abdurrahman ibn Auf ñoko ëppalé won fuf joxe gogu ngir yalla momit da fay andi nan bax te bax ñun ñepp mom lañuy sakku yalla wax ci alquran ni lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun mbax mom du ngeen ko jot du ngeen sa ag lu dul da ngeen joxe lenn ci nga xamne mom ngeen gëna bëgg amna ñu koy pou sax gëna sore nit ki lu gëna bëgg moy bopam fokk mu joxe bopam ci yalla waye fokk mu joxe li nga xamni mom moy alalam fokk mu joxe ko ci yalla fofu la ay ba fele di waxe sawtu insaan wayut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa athira nit ki nga xamni mom mo bëgg dem aljana nit ki nga xamni mom mo wara mu ci safara moy li nga xamni ñom dañuy joxe sen alal wala dañuy joxe ñam bo xamni dañ sa am soxla ñam bo xamni yow mom nga gëna bëgg nga togg ko bu mu baax nga ñew jox ay miskin wala nga jox ay njirim
wala nga jox ñoo xamné ñu nass ay prison lañ comme niñ ko xewale bi ci Sénégal lolu di nga faral di gis ñukay def ci wéru koor gessé wala li ëpp ci wéru koor la ñu gis ñukay def waye wax nañ ni def ko ci wéru koor la wara gëna bari waye mudul wéru koor sax nit nañ ko wara def moy togg ay ñam ba mu baax dimbali ci ñinga xamni seen doole gëdul seen ginaaw dimbali ci ñirim yi nga xamni dañu ñak ay wajur dimbali ci ñinga xamni dañu nexi prison yi nga xamni ñom lañ leen fa denc té joxe ngir yalla tamit da fay téré nit ki dem safar ndax nitu aljana yi laaj na leen ci safar yi ma sal nak kum fi safar lan mo leen duggal ci safar yi ñu jël safar ñom ñu lam nakku min musallim dañu nekkul du julli waye wala nakku du mul miskin dengere daawu won tamit di leel ay miskin donc leel ay miskin di joxe sa ñam joxe ko ngir yalla da fay tax nit ki tamit mu jé ci safar yeen sallallahu alayhi wasallam joxe wat ci benen ngeenel mom joxe ngir yalla muni as-sadaqatu khafiyan tudfi'u ghadab ar-rabbi saraf so xamni dang ko joxe sa alal nga yekiti ko te bang kay joxe loxol nday jor bi ci loxol nday jor bi nga joxe ndox chamoy bi yegugo manam dang ko neub ba ken gisugo muni lol da fay fay merub yalla su fekke nak merub yalla motax yena say ñu am yena ndok ndok yi yena say ñu am yena jaxle yi fe yena say ñu am yena febar yi ñu dal comme suñu jamono ji donc yoon tamit salaxé bobu da fay tax ba merub yalla bobu nga xamne mom mo dal ci kaw jaar yi momit da koy fay donc ñi ngi ci occasion bobu ñaar la ñi ngi ci jamono yi febar bo xamne dafa lebbi aduna bi ñi ngi ci jamono jo xamne moy jamono or te or wax nañ ni salax comme bima ko waxe legi da fay fay merub yalla te comme ni ko borom xam xam yeb waxe alquran wax ko dani lepp lo xamni dal na ci jeri ji ak geejgi ci lo xamni lu yakala nit ñi ñoko liggeel seen bop donc li ñu dal ñu jappal nit ñi ñoko liggeel seen bop suñu bëgge mu dañ duñu man dara lu delu wat ci yalla waye di joxe tamit ngir yalla donc li moy li nga xamni tay mom lañu andi woon woron ko waxtane ak mbokk julit yeb muy walu joxe ngir yalla mbax ñun ñepp dañ koy sax té yaakar na ni liñu fu wax ni yalla wax na ci alquran tamit laysal birru an tuwallu wujuhakum qibla al-mashriq wal maghrib mbax nekul ngeen di jëmele seen kanam yi penku ak so walakin albirru man aamana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina wa ya'a atal mala ala hubbihi comme ni wax waxe won mbax limuy tekki deug moy ngeen gëm yalla gëm gu wër gëm bisu pej bisu wër gëm gu wër gëm malaaka yi waye gëm téré yi nga xamni ñom ñoo wacc ci yoonenté yépp gëm yoonenté yépp waye nak ngeen di joxe alal fekk am ngeen ci soxla comme ni mako waxé légui donc lolu alquran mom mo ci addu mu nekk ay wax yo xamni luy wax laal ñi ngi ñaan di ñaanal ñepp lepp lo xamni joxe nañ ko ngir yalla mo xam ci wéru koor bi la mo xam fanen ci wéru koor yalla nanga yalla nangul yalla nanga yalla nangul te bu yalla nango yalla nanga ful di yekkati sunu kaddu fi di jéggal ñepp di jéggal ñepp di wax ni ñi ngi bëgg benen yoon ci 3 TV bi nga xamni comme ni ma ko waxé won ni ko ni koy faral di waxé mom mo ñu jox occasion bi pour ñu yekkati sunu kaddu di waxtaan ak mbokk julit yi té ñi ngi ñaan mbokk julit képp ko déglu yalla sa yalla la ñariñ top yalla nga ko dégg té yalla nga ko top té boko topé yalla nga jërëñu té di nga jërëñu inshallah ndax kaddu gi yëne bi rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak kaddu yalla subhanahu wa ta'ala ñi ngi ñaanal comme niñ koy faral di défé télé bi nga xamni moy 3 TV yalla dem fo nga xamni mom kawéré sen jont fo xamni ñom sax xalaat ñu ko won donc ñi ngi jox diggalé mbokk téléspectateurs yi ci ay bisi di ñew ci yeneen waxtaan ñi contane bu baax assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.